xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Imam Kanté di akub imam bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax gouvernement bu bees bi ci image polémique yu ndawu réewu Sénégal yu bari ñu gisoon ñu doon déposer seen candidature ngir génn réewu Sénégal dem Espagne daal di fay liggéey. si li ni mel kii di Imam Kanté ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ay discours populiste lañ doon amal maanaam dañ doon wax rek ngir ku koy dégg mu daal di koy neex waaye ne ñu doon wax leer na leen que ne mënuñ koo daal di réaliser ne li ni mel nag moom moo leen daal di dab ginnaaw ba leen Sénégalais yi dégloo seeni wax yooyee daal di leen di wóolu ba noppi daal di leen di dénk bopp réew mi ne ñooñee ginnaaw bañ accès si bopp réew mi te mu daal di toll ci 9 mois ba tey ne ñooñee mënuñoo régler benn problème ci réew mi di Sénégal lu dul di wax que ne situation politique buñ fi fekk dafa daal di métti. ne li ni mel nag moom moo sabab dara bettu ko ba mu gisee ay ndawu réewu Sénégal yu bari dawandoo songandoo ay dépôt de candidature ngir daal di génn ci réewu Sénégal daal di dem Espagne daal di fay liggéeyee. ne migration circulaire bi nga xam ne moom la état bu bees bi daal di proposé moom ak immigration clandestine biñ daan amal te xale yi di doon jël gaal yi di doon dee ci géej gi ne kiif la ne état bu bees bi amul lenn lum daal di innové te ne dina gën a yomb ci akub magicien mu daal di jël baguette magique am daal di soppi réewu Sénégal que dirigeant yu bees yi ne dañuy jéem a entreprendre ba daal di soppi réewu Sénégal. ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku yaakaar ci régime bu bees bi ngir mu daal di changer réewu Sénégal ne di nga toog daal di xaar ba jant bi fenk waaye li ngay xaar doo ko mës a gis. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.